et puis Sénégal dañoo bëgg a jagleel seen bopp benn islam bu propre bu amul ci monde bi boo xam ne fii rek la am mel ni l'islam Sénégal la wàcc waxee ñu ne l'islam bi fi nekk bi nekk Sénégal l'islam bi ñu mag ñi bàyyee mag ñi moomuñu l'islam ba ñu koy bàyyee l'islam ki ñu ko bàyyee mooy yonent yàlla Muhammad moo ñu bàyyee l'islam keneen bàyyee wuñu l'islam. bismillah barke borom Touba maanaam Diallo doo xam ndax xol bee naqari xol bee bon wala daa am lu mu bëgg a jàngale ba pare dañuy fenal nag ngeen baal ma ndax Sénégal bu ñu bëggoon a jagleel seen bopp l'islam seen l'islam yi bopp lu tax ci wàllu mazhab ñu bokk ci mazhab imam Malik wala imam Malik sénégalais la Sénégal bu ñu bëggoon a jagleel seen bopp l'islam lu tax ci wàllu aqida ñu topp Abul Hasan al Ash'ari lu tax ci wàllu tasawuf ñu topp Junaydi topp imam Khazali topp Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ak Cheikh Abdou Khadir Jeylani wala ñooñu ay sénégalais lañ te day am ay dof ay mbaam xoox wahabis ki di leen gëm de naan wax na dëgg day gën dëgg la wax lu tax sénégalais amuñ seen mazhab bu bopp kon lu tax amuñ seen aqida bopp te dafa mën a fen mag ñi dañoo ñëw jàng ba jàng jotee bind ay téere sanc ay daara samp ay dëkk jàngal ay nit jëfe l'islam ñoom nekkuñ fii dem Arabie Saoudite di fenal nit ñi naan dañuy bokkaale yàlla di laaj ay financement ñooñu dañoo jëf tooguñ ci ay minbar di wax rek di tuumaal nit ñi ak di wane xol bu bon bàyyi leen di ñu fenal naan dañoo yor ay suñ l'islam yi bopp ak dañoo jégle mag ñi dañu fee bàyyi l'islam ji leer kay mag ñi toppuñ Muhammad ibn Abdul Wahab toppuñ Ibnu Taymiya mag ñi l'islam yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pas-pasu Abul Hasan al Ash'ari yi fekk imam Malik la ñu fi bàyyil tasawufu Junayd loolu kay mag ñee ñu ko fi bàyyil est-ce que yow da ngaa nangu loolu kon kay mag ñu bàyyi luñ la fi loolu yow li ñu fi bëgg a bàyyil nga xam ne ba say sët dikkee ne lii la ñu fi Omar Diallo bàyyil ak docteur Lo loolu musiba la muy ak wahabiya ku nekk am na lu mu fi bàyyi boo ko bëggee bañ sa xol bee bon rek wala nga dee waaye mag ñi am na lu mu fi bàyyi dañoo bind ba fi dañoo jaamu yàlla yar ay nit samp ay dëkk yow loo fi bàyyi yow yonent bi li mu fi bàyyi dañ ko doon donnante bu doon dafa yem ci saxaaba ya est-ce que dañ ci jot bu doon dafa mag ñi dañoo ñëw sànk ko réeral ko wala ñu topp ñeneen est-ce que dañ ci jot ñàkk bopp fen rek lañ man ñii jërëjëfe borom Touba. bismillah barke borom Touba yéen Tidiane yi wax ju ñaaw ji docteur Lo dëkkee ci téereem bi di ko wax Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di ko ŋàññ ak di ko jiiñ wax ju ñaaw ngeen dëkke noppi ci rek loolu ba kañ boo ñëwee ci volume 1 bi page 294 bi muy wax ci salaatul fatihi wax ci wax ju lu ko neex gis nga waxaala aydan mu akkidan maa sabaxa xaala lii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa salla ahadun bi afdali min salaatil fatihi li maa oxlexa nee na loolu Cheikh Ahmed Tidiane Chérif ko wax gis nga boo dikkee danaa la mu ngi ci jawahirul maani mu ne haadihi hiya taalimu suufiyatu lii day mooy jàngaleem suufiyanke yi allati da'aba shuyuxu ala nashriha yi nga xam ne sëriñ si ci lañ sax ci di ko wasaare bayna atbaahim ci diggante ñi leen topp wa muridihim ak seeni taalibe ñi leen topp daal ñoom daal njàngale mi lañ leen jox seeni wér dëgg yu mel noonu mu ne nag walay sa cheikhu tijaani yu Cheikh Ahmad Tidiane Chérif du dara si waa waahidin min haulaay ladina rawaju li taalimihim lu dul kenn ci ñi nga xam ne dañoo jiital seenum njàngale ñoom ala xisaabi sunnati nabawiyati sànni njàngalem yónnent bi sunna yónnent bi ca ginnaaw jël seenum njàngale teg ca kanam nga xam ne li alxuraan di tere fal yaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alimun ñiy wuuteeg yónnent bi nañ wattandiku fitna dal leen wala mbugal mu metti moom nag nee na moom yëmut ci wuuteeg yónnent bi waaye dafa sànni sunna yónnent bi ca ginnaaw jël am njàngale moom Cheikh Ahmed Tidiane Chérif teg ca kanam te yemu ci de mu ne wa talaqaaha talaamiduhum taalibe yi gàttandu ko ànd ceeg moom wa amiluhum aydan ñu ciy dox ay jéego di ci jëf alal ishaami fi hada tarwiji maanaam di propager di yaatal maanaam njàngale moomu allazi yushbihul i'lanati tijariyata nga xam ne li muy ndurool mooy publicité yi ñuy def ci télé yi nee na ñoom noonu lañ def njàngale mi si Ahmed Tidiane Chérif ak i taalibeem dañoo yëkkati seen wérd ak seen jàngale jël njàngalem yonent bi sànni ca ginnaaw publicité seen njàngale yi ñaaw na trop nga xam ne jiiñ na ko juuyoog yonent bi li nga xam ne yàlla nee na ku ko def na nga wattandiku mbugal dal la te yemu ci ay taalibeem ci boppam taalibe Tidiane yi àndi ci Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di publicité seenum njàngale jël sunna yonent bi moom sànni ca ginnaaw lii lu ko gën a ñaaw ab jullit nga ne ko da nga sànni sunna yonent bi di jàngale sa njàngaleem bopp Cheikh Ahmed Tidiane Chérif li mu fi indi bu doon njàngaleem yonent bi kon njàngaleem kan la parce que ku wuutee sunna yonent bi yow nekkoo ci diinay lislaam
nii la ñuy def di jiñ nit ñi kéefër ba pare boo leen waxee mu ne jiñu ma kenn yéefër boo ko gisee muy yaru lu ne mu xaaral ñu naan ko xafizakallah yi kenn xamut yu bon yi lay wax ci téeréem bi. léegi nag lii de see war a jug parce que ñoom il suffit nga laal kenn ci ñoom rek wala nga wax ci dara ñu def revue de presse la xawma conférence de presse di fontoo nit ñi. yàlla nañu yàlla musal ci wahabis yi yàlla na yàlla rëbb wahabis yi yàlla na yàlla wàcce meram ci wahabis yëpp jërëjëfe borom Tuuba.